coronavirus bi dal na len yalla muccel len may len werte dara bañ len ci jot quoi mais président Macky Sall bul tim suñu milliard nga teud ci teud palais sa lepp mat nga quarantaine deuk bi amna situation yo xamni bu soti wulé ñun duñu am luñu dundalé suñu njabot yi il faut ñu dit la la vérité boone amono mëna joxé 50 milliards yi nga wara jox population Sénégal bi ngay campagne soxla réew mi yow fexé nga ba sénégalais bu na jot sa jooni wala mu jot sa ñaari jooni nga défal say tisset lepp sédélé ko ñëpp jot ci bu fekkenté né sa corona yow bu la nexé sa jox ko wa APR yi am luñu lek ñom ñu tok seen biir kër yi ñun yi nga xamné nekkuñu won APR ñun ñu baña am ñun ñu continuer di gorgol boba sax yow 50 ñi la waté lon ba nga am 58% ñoñu dong buñ amé luñu dundé baxna ñoñu jox leen ñu am luñu dundé tok seen biir kër yi ñun yi nga xamné waté luñ la won bayé ñu nga wañul ñu monsieur président ñu continuer nek suñu liggéey di gorgolu kon mëna dundal suñu njabot parce que ñun yaakaawul né yalla lañ yaakaar mais mëno tejj dëkk bi quarantaine ko dako nañ policier yi ñëf accepté ko nga mëna fexé bu population bi ne ci biir dëkk bi dootuñu liggéey la lañu dundal seen njabot yi lan lañ koy dundalé président Macky Sall lan lañ koy dundalé bul tok palais rek lek ba sour ak sa njabot team caisse noire Sénégal dara manki wula nga tok nak xawlo monsieur président yeen xamolé li metti ci rewmi amolén doomu maçon amolén doomu manébar amolén mbokk maçon amolén mbokk manébar xam nga fan ngeen jëlé seen monsieur président vous êtes devez wo 4 km seen château ak seen kër yu rafet ngeen tok fofu problème yi sénégalais di jankotel xamolén ci dara mané xamolén ci dara il faut ngeen xol seen mesure yi ngeen jël bu baax xol population Sénégal nan lañ liggéey man bu la nexé ngeen empirisoné ma sama fou mais dama am ay doomu sénégalais yo xamni ñu ngi ci biir réew mi yaakaawuñ la yalla lañ yaakaaw mëno leen ambossé mëno leen duggal fenn ñu ngi ñafé pour ñoñu sa ñu xeyé am luñu dundalé seen njabot man am luñu dundalé seen li sama ouvrier professionnel di fayeku sa enseignant yi ne ci sa biir école yi duñ ko fayeku sama mëne bari li ñuy fayeku sa gardien yi duñ ko fayeku sa gardien yi duñ ko fayeko man sa gardien yi ngay garder lo duñ ko fayeko parce que da ngeen jël sénégalais defal len ay salaire yo xamné ñi nga xamné ay gor gor lañ salaire yu bon mais sa quarantaine rew mi dako nañ ci and ak yow santé wu rew mi ñor nañu mais xolal monsieur président yi auto yi di joggé ci usine di indi ciment ci région yi jox len ay mesures de sécurité ñu laver sen loxo yi jël ay masque ñu len di tester mais nañ yobbu matériel bi circulation bi am ciéb ak diwlin man am ci dëkk bi nit ñi dem mais ni nga bëgg jappé rew mi ay innocent ñu bëgg jappé té ñu duñ ay innocent xamnañ ni mi doxé Italie buñ bëggé dimbali modou modou gis nga dañ ko def vite fait soone xamoo yeen mesure nga bëgg sédélé xaaliss xam nga ko parce que président Macky Sall bi nga bëggé gagner réew mi nan nga def ba sédélé xaaliss ba sénégalais waté la xam nga nan nga def am nga auto yo xamné ñoo doon ba réew mi sa auto ni nga defone coordinateur ko 752 communes du Sénégal nga def ko 42 départements du Sénégal 14 régions nga fexé ba sa coordinateur communal yi amone ay auto sa coordinateur régional yi amone ay auto sa coordinateur départemental yi amone ay auto mu nek milliers de milliards ngay luy auto bu nek 35000 francs par jour di fol sol candidat minimum 20000 par jour bolé ko ki nek ci biir auto bi nga joxone ko limi jox militant yi pour ñu diko fatel dem ci dëkk di la waxat so jëlaté mesure yoy ba ni nga gagné won réew mi sénégalais yi man nga fexé bañu am ni ñu dimbalé seen bop sénégalais yi man nga fexé bañu jot ciép man nga fexé bañu jot diwlin man nga fexé bañu jot seen dimbal man soxlawuma sa deureum soxlawuma sa ciép soxlawuma sa diwlin amna lumay dundalé sama jabo mais permettez-moi soko sim la wax di indi ciment sel di indi ciment dango di indi ciment muy accès ci grande ville ñu mëna am matériel buñu liggéey auto yi joggé usine béton yi ñu mëna leen autoriser ñu daw indil ñuko ñu mëna am matériel bi ñun ñu liggéey soxla wuñ sa dara ñoo ñun ay sénégalais la ñoo xamné ay patriotes lañ li ñi defal suñu réew lañu xol xoo togu ñu fañ koy paccio mais joxal sa militant APR ñu lek ñom tok ci biir kër yi ñun ñu nekkul say militant nga bayinu auto yi di indi matériel ñu ne ci suñu chantier yu gor gorlu pour am dara bo beugé dimbali sénégalais xam nga fan ngay jaw pour dimbali sénégalais mais mëno tej réew mi quarantaine ko ben mesure de sécurité bay sa policier ci mbéd ñu xamuñu sax lan moy priorité mais dafa am priorité quand même